arbitre ba sifflé na combat bi muy 5e combat de la soirée ndeysaan jege nañu saako yi ñaari xale yi Tapha Leer à gauche Boy Niang Tapha Leer jàpp na Boy Niang ngay bët Tapha Leer jàpp na Tapha Leer numéro 2 Boy Niang koy bët Boy Niang junior koy bët ndeysaan Tapha Leer ak Boy Niang Tapha Leer dugal na loxo ba ca suuf Tapha Leer ak Boy Niang ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan Tapha Leer Boy Niang fàq na ko Tapha Leer bañ na dugal na ko loxo bi wéyale na ko fàq ko daal di koy daan ndeysaan Tapha Leer daan na Boy Niang Tapha Leer daan na Boy Niang junior da ko doon jéem a tuur mu remplacé ko tuur ko ndeysaan